طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. mbokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yépp ci weer wi ñu nekk ak bis yi ñuy séentu yàlla nañu ci yàlla àggaleeg jàmm te ñu romb ko. tomb bi ñu fàttalante dañu koy jëmale ci jëmm jooju nga xam ne moom moo waral woote bi bokk yi ba yàlla tàmbalee yónni ay yonentam ba suñ jonn yàllay tey daana def diggante yonent bu nekk ak moroom ma bu xawee sori tuuti mu tànn ca ka mu yónni woon ay gaay ñu yeesalaatal ndaw loolee lañ ko yónni woon ci biir nit ñi ba ni seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam agsee indi lépp mu mat sëkk boobee ba fii mu nekkit gaa yu bare bari jaar nañu fi yàlla moo bari la lu nekk moom rekk sax moo ko bari la waaye ci biir ñooñu nag am na ci ñu siiw ñu àdduna xam seeni tur àgg foo xam ne seenu tànk mosu faa jaar waaye seen jëfit law ba àgg ci koo xam ne moo xam yëg na ko walla yëgu ko waaye loxoom agsi na fi moom am na ci koo xam ne bi mu fiy nekk lu néew la ne diw doxal ñu julli mu daan jiite Daawud wax dem leen ma ñëw waaye ay ci leen ñu dem lay wax nekk ca kanam di ku jànkoonte woon ak bakkanam ba jàggi ko ruur di muñkat boo xam ne waxtaane nañ ku muñ ba tàyyi te mën nga caa bañ a àgg ca muñam ga ndax muñ dëgg-dëgg mooy bàyyi mu jàll loo xam ne mën nga ca dara walla nga am ñu sa mën dara nga bàyyi noona kon ki may junj ku settantal ak dundam da nga ca fekk muy royukaay bu mat sëkk royukaay waaye du ku ñuy yéemu kese rek di dem di waxtaane ay may yu ko yàlla may rek xanaa may ya ko yàlla may war nañ ca bëgg buñ ca bëggee fu ñuy jaar roy ci biir dundam kooku ak njabootam xàmme woon nañ ko yëgul nañ seen bopp ci moom doontoon ko aju sa kaw ku kenn mënta laal doontoon ku naqari dara ku kenn mënta jaxasoo lii ñu yëg suñuy diggante naan diw sama lii la sama laala it da ko daan dund ak ñoom bu baax a baax ba ku nekk sam xel dina ci moom saa su nekk bataaxal bii ma doon jàng léegi firnde ju leer naññ la ca li tax ma ne royukaay la du ku ñu yéem rek mooy ab jataayam musta neen jataay boo xam ne kaf ak reer dong ak mbóorant déedéet waaye lu teew ak jamono bu mu man lu mu gàtt dana ca dëkkante ak jamono waaraate ca yeete ca jàngale ca dénkaane ca bataaxal bi ma doon jàng kim ko bind moom ñoo bokk benn baay muy ku jigéen foofa lañ fay dégge mooy kon ki muy bind bataaxal bi du kuy jàngulu ab bataaxal keneen di xam lañ cay dégge mooy kon ñun war nañoo xoolaat ci suñ biir suñu diggante ak suñ njaboot gu jigéen seenu njàng ndax bataaxal bi mi ngi ko bind ku ñuy wax maam Anta moo maam Cheikh Anta ñoo bokk wenn wajuru góor ak jigéen bokk suñ mag bi benn baay maam Anta moomu suñ mbàkk soxna moo ko yoroon wax day am firnde mu am ak moom soxna Faati moo yaay suñ Ibra njurul ñu la ko wax soxna Faati Anta kooku moo bind sëñ bi ab bataaxal
nit ñuy bindantee ndax ba yàlla di wax ci alquran ña doon ñaawal ab yonent naan maa li hada rasuli yaakulu taama wa yamshi fi l aswaq yonent buy dem marché ka dikk di duggi loolu mooy tax mu jege nit ñi mooy tax muy xam liy xaw ci dëkk bi ndax marché ku xëy da nga fa dem ñu laa ko wax ab ja foo xam ne ku xëy na fa jàkk ja waaye loolu la jëflanteeg soxna si di doomi baayam ndax ni mu ko wooyee rek nangu woon na ne kon ay bokk am nay bokk te bokkoo na leen amoon nay bokk te bokkoo na leen ndax bokk yi kenn ku amut ay bokk ku mu bokkal dara tey dox ci kaw suuf si yàlla wàcceegu ko fi wala gëj na ko fee wàcce xanaa ci jamono Seydina Adama moom mi fi jëkk moo ko soxnaam sax waaye la ko fa tàmbalee ba fii mu nekk nii koo dégg ñu tudd aw turam rek am nay bokk dund na ko ci loolu war na ko ci jàpp bàyyi xel bu baax baax roy ko ci dund ak bokk ñi nga bokkal nga dund ko ak ñoom soxna si daf ko bind bataaxal di ci jàmbat gëj gi mu koy gëj a gis jàmbataale ko ca ak wéréet gu ko dal mu ñaari tomb ba mu koy tontu daf ko ne innahu ila al uxti saadiqa maa ngi bind bataaxal bi sama jigéen boo xam ne li ñu yàlla boole nangu na ko ma nangu ko mu tamit dëgg tam dox ko moom ku sëriñ bi seereel ne dox na ak bokkam nag kooko dox na ko teg ca wal muridatil faiqa di ab murit bu bokk ci murit yi gën a kaawe ak murite nan la waaye maam Anta moom di mbokk maam Cheikh Anta ne ko ayatuhal muridatu saadiqa yow murid saadiq bu jigéen bi gis naa jot naa sa mbind gis naa ci nga bind ne dangaa wéradi woon wéradi gu metti maa ngi ñaan yàlla saafara ko gannaaw bi it nga yàggaat fi ba loo bëgg a def nga def ko ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon boog ku ne dégg na foofu tawxiid xam na ne yàlla mooy tegg wéradi moo koy teggi moom lañ koy ñaan ne ko nag lu jëm ci gëj gise doy loolu rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit bu bëgg a jëf te mënut a jëf bu fa bee yéene teg fa mën na ko wutul ci jëfam ja waxuñu toog di yéene kese kese waaye dinañ bëgg a jëf du ko man mu fab yéene yabal ko dal ko ne li ci gën a am solo nag mooy yàlla nee na yonent bi neen yàlla nee na amul soxla ci seen gisante saa su nekk waaye li am solo mooy kenn ku nekk rek na xool la ndax diggante mag moroomam ca lam war a jàpp mu jàpp ko rek ndax xol boobu koy jàpp day mel ne bu suñu boroom dee am fu muy ne ci nit ki ci barab ci nit ci xol ba lay doon moo tax benn boroom xam-xam moo nekkoon xalifab lew na ñaseen ba fa alaji baara mi dëkkoon ci dëkk bii demee mu gis gan ñi kaar xumb lool daa génn ne xay ñii fuñ jëm ñu ne ko ceew lañ jëm si mu ne man de xawma fu ma leen dalal xanaa ma seet fi ma dalal yàlla ma dalal leen muy sama biir xol bi waxi boroom xam-xam la sëriñ bi tegal ko ci ne ko kenn ci gaa yu yàgg ya doon na wax akub taalibeem di ko dénk ne ko yittewoo sëñ bi am na solo lool di ko seet di ko gis waaye fexe ba sëñ bi yittewoo sa mbir a ko ëpp solo fexe ba sëñ bi yittewoo sa mbir moo ëpp solo yow nga yittewoo sëriñ bi loolu nag lu jafe la loolu tam ab jàngata ngi fi da ngay dégg kuy wax lu nekk naan sëriñ bi jalal na ko waaye dañ ko war laaj ba xam yow ndax jalal nga ko sëriñ bi wala déet foofee moo mat a nekk waaw minum sëñ bi la dénk ko nag li muy dénk ñëpp xamut góor lay waxal wala jigéen lay waxal waaye ci waxee ni moom jigéen la waaye ñëpp la ko boole summa usiiki bi taqwallahi alazim bu loolu weesoo nga xam ne maslaa la dama wéree di woon gëj naa laaj ci sa gën ñoo gisante maa ngi lay dénk nag
nga fab sa tànk bi teg ko ci taqwallah di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay teram yu feeñ ak yu nëbb ndax taqwaakat rasu kulli xidma lépp lu am njariñ niñ ko taqwa may bopp ba wa alayka bis sabri wa tawakkul maa ngi lay dénk it nga taqoo muñ te fab sa mbir wéer ko ci suñu borom te wéeru ci moom doyloo ko sëkk te it képp koo xam ne yaa ko su tuuti am xel nga laabiire ko ci yoon wi nga jaar tey def te yàlla tax wa alayka bis sabri wa tawakkuli wa bin nasihati wa bil ixlaasi ne ko muñ as sabr bu ko nit ki dëkkee te koo bàyyi day dugg ci liñ naan inna allaha maa sabirin maayatullah du ànd gi ngay ànd ak nit waaye da ngay gëm rek foo nekk yàllaa nga fa yàlla ma nga fa lu wér la waaye da nga koy gëm yow ne ko wakiilu nag li muy xëcc nit jëme ko ca mooy doyloo lu dul yàlla doyloo ko yam ca képp laa biire nag nee na li muy jariñ nit mooy li ma jëkkoon a wax ci jëmmam jooju ne du ne dem leen rek waaye danaan ay ci leen ñu dem di laa biire nit ñi dana tax a góorgóorlu ndax doo leen ko bëgg di wax di toog nee na ko ixlaas nag day dundal xol biy jëf-jëf ju baax saa su nekk day gën a teewlu jëmmi suñu borom ji mooy aaya bi ñu ko tënkee inna allaha maa sabirin ak wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbu dana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine ba mu jeex diggante nit ki ak yàlla moom diggante nit ki ak yàlla la pas-pasam waaye li muy amal nit ñi ci diine mooy mu di leen laabire njariñam ci diine mooy muy laabire nit ñi daan ne ko ixlaas nag mooy ruuxuk jëf bu fekkee jëmm la ruuga ga tax muy dama ko dikk mooy ixlaas yàlla na ko yàlla defal dal na dénkaane bii nag moom sëñ bi mag bi nee na mi ngi ko tudde shifaa'ul xasani wal garaam mi ngi ko tudde bataaxal boo xam ne day faj waaye day dundalub xolitam fii jawaabil uxti saadiqa an tamaam kon tontu ci mbind daa fekk an tamaam moo ko bindoon ay xadana allahu wa iyaha min kulli manaam yàlla na ko yàlla na nu yàlla yee te yee ko ci nelaw yii xew ci àdduna muy nelawul càggante bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi alkiram kon boog jëmm jooju bu ñuy séentu bisam nañ xam ne amul wenn waxtu wu mas a neenal lu dul daf caa laabiire daf caa xuppe daf caa dénkane daf caa jàngale ba ci rakkam ju jigéen ju ko bindoon leetar naa ko dama wéradi woon moo tax ma gëj laa gis foofa la fa ne ci lu ñuy jàng bari na lool ndekete daa defoon nit ñi ñu séq ak moom kenn ku ko sañ ku nekk boo ko waree séq ak moom séq kooku moom mu jëflante ak yow kenn du dox seen diggante yéen ñaar moo tax bis bi ñuy séentu di bis boo xam ne rik waaye ren jii bu ñu ko defal kese lekk ak naan rek rik bu ñu ko defal ren lekk ak naan rek li ko waral mooy at moo xam ne nangami junni nit faatu nañ ca lañ wax kooku bokkut ak at ja ko jiitu woon waaye at moo xam ne it bu ñu koy fàttaliku yàlla nañu ci yàlla boole atum nguuka lañ koy tudde atum nguuka mooy li ñuy takkal fas woo bañ mu coppati toolub jàmbur wala xar mooy bañ mu fas woo bañ mu mat wala xar mooy bañ mu coppati toolub jàmbur nga yeew gémmee ngi ak bakkan bi bàyyi ko ci bën tuuti yu muy nooy la ca dolli ko mooy ñu jàngale sëriñ bi wane ko te bañ cee waar nit ñi ñu bari wax nañ ne yii ñu fab ci ak dundam kenn ku nekk mokkal ko muy bu ko tubaab bi jàppee ba mu ko yóbboo dugal na ko fii dugal na ko faa muy mettiti kese loolu la muy jur mooy da ngay mujj yërëm ko te bokk yi nag mënu sa yërëm nit ba noppi di ko yaakaaraat
ki nga yërëm day mel yaa ko tane kon jàngale ko dafa jot ñu xam ne dundam gi talu ci woon a lekk ak naan baat yi Sëriñ Muntaxa di wax léeg-léeg mu ne man taluma ko moom talu ko woon lekk ak naan ku ko def da nga noppalu da nga dem dallu ji ndax lekk ak naan moo la fay yóbbu talu ko woon kon boog dund gu jafe la dund goo xam ne kenn ku nekk war naa waaj am tuuti lu mu ca jàppe nangoo muñ ak ku way deng la nga waxoon daaw ku la ko lajoon nga wax ko na nga ko waxee woon doo ca tuxal benn tomb waaye it wàññi tib yi na mu ko waxe woon Serigne Cheikh Sarr nettali na ko nee na fekk na ko doomi Serigne Mbaye Sarr wàññi leen tib yi te wut lu ngeen dëgërale seeni baljat ak seen yaxum ndigg ba mën a jaamu yàlla rek nee na way juróom jóg Serigne Mbaye Sarr ne ko xoolal man de sama biir a ngi nii mën a ñadd mu ne ko bàyyil samay wax nga di ma dogale man soo ne ñadd ñaddaloo ma man soo ne ñadd ñaddaloo ma man kon boog day wut romb loo xam ne da caa war a wax te waxu ca benn baat du bàyyi loola mu jàll kon kenn ñaddalu fi kenn nee na woon it fépp fu way dégg teraanga joo xam ne ña koy tedd duñ liggéey dara na wuti foofa siidewuma ko siide suñu waxee mooy iñaane na fa dem man awma loola fu ñuy tedd te kenn du fa liggéey nee na amu ko waaye fu ñuy duggee aljanna ëllëg it te kenn du fa jaamu yàlla it nee na fu ko way dégg mën nga faa dem siidewu la ko waaye moom amu ko kon boog dañ ko war a jàngale ba nit ñi xam ne yàlla wàccewu fi koo xam ne du kuñ mën a roy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppoon mu jaral ko lu nekk waxin wu nekk wuy tax ñu mën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara jaam ak li yàlla wàcce ci moom waxee na ko ci waxin woo xam ne kenn mësu ko naa waxe dem na sax ba ne tawaytu tariqa al qawmi waqtal imtidaaxihi maanaam fa gaa yi daan jaar di dox diir bu yàgg dooram àgg fenn fi man dañ maa taxañal yow ni ma àgg ci lu gaaw loolu yomb naa xam lool keroog bi Sëriñ Muntaxa di jóge fii di dem Poroxaan dañ lay won fi muy génn kër gi ci Daarul Minan romb Kawlax dugg Poroxaan ak dañ ko fa teertoo ak nam seeta jumaa ja te yow fii nga toog jógoo fi di laa taxañal yoon nit a koy def sakka tabaraka wa taala kon boog bisu fàttaliku la waaye wolof nee na bu ñuy fàttaliku soowam daaw laaxub daaw soow maa tax jëmmi boppam ji dañ ko war a waxtaane waxuñu waxtaane kese nii rek di fottasu waaye dañ ko war a jàngale njàngale moo xam ne la Sëriñ Saalihu wax ne diw mu ne si ko roy liggéey seytaane la waaye kuñ mënta roy moom yàlla wàccewu ko fi laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana rasulullahi mi yàlla daf leen ko fee wàccal mu doon ab royukaay du royukaay kese waaye royukaay bi gën ci royukaay ji la kon boog gannaaw fa yonent bi tegoon tànkam fa la ko doon teg ku topp ci ginnaawam waroo toog di noppalu waroo astandiku waaye dangaa war a taxaw temm ba sa dem jot rek nga dem noppalu ci yàlla na yeex nag daaw ba ren ñi fi yàlla jële yàlla na leen yërëm ñi nga xam ne dañoo tëdd ci ay fajukaay ñi leen fajit yàlla na leen yàlla saafara ñi tëdd gutit yàlla na leen yàlla bàyyi ba ca kanam a kanam te muy doon luy tësati nit ñi rek di jàll yàlla nañu yàlla fekk loo bis ba te ñu weesu ko jàmm te dañuy jàgg ngërëmul suñu borom yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya